Sénégal nuyu naa leen man la Cheikh Thiam ambassadeur damaa yeewu fekk lu jege junniy audio ci sama téléphone liiruma lépp mais li ma ci jot a liir dafa mel ni ñetti question ngeen may posé bu njëkk bi mooy problème mu vidéo ndax dama ko waxoon comme gisu leen ko ñenn ñi ñu ngi ma koy laaj pour bëgg a xam ñi ci des dañ maa bëgg a toroxal moo tax ñu yëlbati ko di ma ko laaj comme gisuñu ko. beneen question bi ci topp mooy verdict bi ni mu demee verdict bi nga xam ni joxe guñ ko ñu war a bàyyi ba le premier lu waral loolu am na Sénégalais yoo xam ni bëgg na ñoo xam lu waral loolu. beneen question bi ci topp mooy man fan laa far ma bëgg leen a xamal man faraluma ku yàlla bind question boobu lay njëkk a tontu faraluma Adji Sarr faraluma nguur gi faraluma Ousmane Sonko Sénégal laa faral ak dëgg te li may xalaate mbindeef mënu ko orienté li ma xalaat rek laay wax ci réew mi ndax ci laa bokk loolu mooy réponse su question boobu. beneen bi ci topp problème mu vidéo bi dafa amoon mission ñaari mission la vidéo am ci coow li benn bi ci lamiñ leen bi ci des dañ koy teg ñu gis li tax vidéo jàllul ci salle bi démb parce que turu vidéo dafa accomplir xaaju mission wu procès wu Adji Sarr le fait que ñu ni vidéo dafa am moo waral Ousmane Sonko daw ñemewut a ñëw parce que bu xamoon ni procès bi ci wax képp la yem diggante juróom fukki avocat ak benn El Hadj Diouf mën nañoo ñëw buure salle bi créer fa benn médiocrité layoo ubbi seeni làmmiñ wax a wax ba am dëgg bu leen wóoroon ni vidéo amul Ousmane Sonko du daw day ñëw bu leen wóoroon ni vidéo amul coowal vidéo amul ndax Ousmane Sonko xam na ni def na mais wóorul ndax filmé nañ ko déet looloo ko tere ñëw kon stratégie la woon pour ñi nga xam ne sinti nii yor nañu vidéo ñu waxu vidéo ndonte vidéo bi du jàll du mas a jàll ci àdduna parce que lu tax du jàll nekkul ni amul du jàll parce que Sénégal suñu juge yi ak suñu personnalité étatique yi suñu personnalité religieux yi duñu mës a permettre ci àdduna ab vidéo pornographie ñu koy teg ci écran géant ci biir hémicycle ci ay waxu politique de un day wàññi dayo personnalité wu Sénégal ci jëmmam vis-à-vis de reste du monde parce que dinañ ñi mais ñii àgg nañ ci niveau bassé su affaire politique ñu ciy teg ay vidéo pornographie àdduna bi ñëpp di ko gis. beneen bi ci topp day yaxanal capacité wu respect bi nitu sénégalais am ci àdduna bi ci wàllu diine parce que Ousmane Sonko li muy incarné mooy nit ku sell koo xam ne day dund alxuraan ak sunna am ñaari soxna ñuy muuru kon bu ñu tegee loolu maanaam day yàq intégrité territoriale suñu réew. maanaam ñun ñëpp a ci am gàcce loolu tax na ñu gën a téye vidéo bi mais comme dafa accomplir xaaju mission bi mooy tiital na Ousmane Sonko ba ñëwul comme moom dafa ragal ba pare il n'est pas intelligent et puis c'est un enfant kon amatul intérêt ñu fay teg mais su nekkee ci question wu man ngeen laaj ma ndax vidéo am na effectivement vidéo am na bu leer naññi boo xam ne bu ñu ko tegoon gàcce national lay jur kon une fois de plus lépp lu ma leen wax ci àdduna rek lu ma xam la ñuul naa ñaaw naa bari naay wax lool waaye du ma wax lu ma xamul du ma wax lu ma gëmul ndax ku rus sama bopp la loolu mooy benn question bi beneen question bi ci des mooy problème mu verdict bi procès bu ñu commencé 8 heures ba 2 heures du matin 2 heures 25 minutes 28 minutes 2 heures 35 minutes ci guddi ci fajar gi kon li ci desoon nga xam ne ñin war a déglu ñëpp déglu nañ leen ba juge bi procureur bi wax ba sàkku li mu soxla ci Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye juge bi li mu waroon a wax lépp mooy joxe ay ordre matu 5 minutes kon buñ ko ajee ba le 30 joxe nañ une semaine Ousmane Sonko pour ultimatum maanaam fenêtre la buñ ko ubbi pour mu mën cee jaar génn ci victorieux foofu nag Sénégalais yëpp war nañoo def attention parce que pourquoi Adji Sarr soxla dëggam maître El Hadj Diouf layoo ba gagné procès ñuy téye verdict bi war koo xaar ba une semaine foofu complot am na fi boo xam ne Sénégalais yëpp nañu jóg taxaw comme un seul homme debout complot boo xam ne entre politiciens ñoom ñoo ko nar a defati ci seen biir y compris waa Pastef ma leen di lancer un appel foofu tamit jëmmi Ousmane Sonko ak jëmmi avenir u seen parti wala jëmmi avenir u seen idéologie politique moo fa nekk en jeu et verdict gu réalité wu dëggu Adji Sarr moo fa nekk en jeu ban compromission la état soxla seen diggante ak Ousmane Sonko ba may ko délai wu une semaine lan lañ fa war a waxtaanee yal ultimatum lañ ko jox lan lañ bëgg a négocier ak moom lan la ñu bëgg a saxnal kooku maa ngi wax Sénégalais yépp ñu xëppi ubbi seen i nopp te seetaan parce que verdict bi waroon na mën a wàcc te bu wàccoon dara du xew ci réew mi parce que li ñu bëggoon ñoom am nañu ko mooy anéantir
wan adduna bi ni Ousmane Sonko li mu wax nit ñi ak li mu mbubboo li muy jaay ak li ne ci moom du benn li Adji Sarr wax ñëpp ko dégg ñi ñu jàppoon ni sax dañuy setal Ousmane Sonko dañ koo taqal muy Ndeye Khady Ndiaye ak docteur bi nga xam ne mooy gynécologue bi ñoom ñëpp xam nañu ni Adji Sarr ak Ousmane Sonko du benn du ñaar du ñett ci nu mu gën a salté la amee kon mbirum salte la woon lépp mbirum salte la kon waa ji mënta sello loolu ñëpp xam nañ ko kon loolu jeexoon na mais maa ngi wax sénégalais yi ñu veiller ci lii bëgg a xew dinañu jël ay genre doomu aadama yu mel ni Alioune Tine ay serpent deux têtes di leen yónnee ay genre compromission entre l'état du Sénégal ak Ousmane Sonko nga xam ni avenir u idéologie Pastef mu ngi ci nekk en jeu et avenir u dëggu Adji Sarr nekk ci en jeu ñun tamit suñum réew mi ñu war a teg ci dëgg nekk ci enjeu kon sénégalais yi bàyyi leen loolu xel donc lii moom mooy seen question ma xamal leen Sénégal faraluma Massamba faraluma Demba Sénégal laa faral Sénégal la ma ñor man ki ma jàpp ni moo mën a defar réew mi du kenn ci ñi ko yore ak ñi nga xam ne ñu ngi koy laaj kon déglu leen ma bis bu ma gisee lu baax dinaa leen ko wax te su ma leen nee lii la rek lii la ndax ku ruus sama bopp la Sénégal barke borom Touba Mbacke dinaa leen yee billaahi